Néna mi ngi jétal ci nuyo bi doyé Daouda Niang. Néna kërëm la Moussa gisé ak ki nga xamanteni moy suñu bay Kodé. Néna mu feñu ko. Néna da ci la koy expliquer ni ko su digënté ak la musuma la gis waye xamoon na ko. Néna diko ci remercier. Néna da di koy ñaanal. Néna fa mu nekk tay yalla na ko gënal fi mu joggé. Néna di ci jital magam Souleyman Diop mi fi tek. Néna di ko lëre bu yag. Néna doon magam ju yag yag yag. Néna ñu ngi débat di wax sidat di ko grand Souleyman Diop mo tok ni. Néna grand Souleyman ñu ngi lay nuyu di yeesal sa digënté ak ñoom. Néna di nuyu famille papam. Néna di ko tek ci loxol sidat Diop mi. Néna mi ngi ànd ak monsieur le ministre Ismaïla Madior Fall. Néna dajewuñ fi. Manam dañoo ànd. Manam circulation moo waral moom mu ñëw Ismaïla Madior di door ak si. Néna ak Alassane Cissé mii. Néna moom Ismaïla dana ko bàyyi. Kaddu président Macky Sall. Na ak kaddu Alliance pour la République. Néna moom mii kaddu yi muy yëkkati. Néna kaddu yi mu seqat la xam ne ñoo bokk nday ak bàyyi. Néna loolu moo ko ko autorisé. Néna responsable politique yëkkati wu ko de. Néna politique yëkkati wu ko de. Néna diggante mag ak rag. Néna moo ko yëkkati. Néna lag def ko mag. Néna nag mu def ko vrai mag ba pare teg ko place am xam ni moom mii am na mag. Néna amul lu muy dugg ci àdduna. Te néna ñëwul ak moom mii waxtaan ceeg moom. Néna amul lu muy def. Lu ko vraiment. Te nag néena daf koo féete nag fi nga xamante ni fi la rak di féete magam. Néena day soupçonné sax ni moom mi ngi jooy dara di jàmba dara. Néena mu ñëw faj ko ak ñi nga xamante ni mooy manière bi mu ko war a faje. Néena njabootam. Néena mu am ci ñoom taxawaayu kilifa. Taxawaayu rakkam. Néena di leen toppatoo comme njabootam. Néena soxnaam. La muy seq ak lat. Néena moom da ci sax xaw a sabis. Néena ummi. Néena soxna bi mu fi bàyyi. Néena mooy soxnaam. Néena moog soxnaam ñooy diisoo lépp. Néena mu teg ko mag. Néena wax fa dëgg yàlla. Néena tey munul yëkkati tànk politique fii ci kër. Néena fa mu nekk nag. Néena jombul kenn. Dara yóbbuwu ko fa. Néena dara yóbbuwu ko fa. Ku couragé la. Am lu mu gëm. Am lu mu gëm. Di ko jëfe. Te di ko jëfe. Waaw. Néena nekk nitu conviction. Nitu principe. Nitu principe. Engagement. Nitu engagement. Dafa ko daan woo. Néena daf ko daa woo. Lag. Ni ko lag. Mais attention pour qu' expose trop. Ni ko defal lag parce que doy na waar. Situation dafay dox. Néena situation dafay dox. Néena event yàlla rek ko xam. Néena wàññi tuuti sa dangar. Néena na ko wàññi lépp tuuti sa dangar. Il est tellement anti. Président. Que daf may waaw. Bu daan di koy waaw. Bu passion bu activité yi duggee rek bu fàttee. Néena moom ci njàmbaaram bu activité duggee rek njàmbaaram day tax mu fàtte sax ne position bi mu taxaw. Laf jaar-jaaram ci administration. Néena jaar-jaaram ci administration. Parcouram. Néena parcouram. Mais prédisposé na ko. Mu am lu ëpp li ñu koy jiñ. Néena mu am lu ëpp li ñu koy jiñ. Ci njaq. Ci njaq. Kon
Je suis venu à la maison. Néna ñun ñi ñepp ñu ngi xaar suñu bëss néna day wax depuis quelque temps néna ku yabu préparer sa bop ndax néna affaire bi né bëna war néna règlement politique néna mënu ci baña wax na tout il faut que ñu libérer espace il faut ñu libérer espace dañ leen nara gêné ñi nga xam néna ñu radax leen bu lenen deug la dé bu lenen deug la dé loin de la révision des comptes mais plus dans le règlement politique deug la et ces actes subitants vraiment c'est dans le cadre machallah il a wax ci ni ki ni fété la on est disponible fété la ko gère ci dia de yalla gëri ci ak on est disponible pour la jere jeuf et ni damay bayyi fay cadre parti du cadre président ali dans le président ñu mo doon ci kon nañu xamni ñun luñu am ñu wax teug la nañ ko té ta bañ té courage yoonent bi na am ragal du am dara té ñun ci ragal ñu né monsieur le ministre né ginnaw bu ñu santé suñu borom tullu ci yoon ci Allah Muhammad né na ñu ngi nuyu ñepp kenn ku ne sa tur ak sa sat né na du nuyu kilifa yépp waye di nuyu suñu papa suñu kilifa bi ñu fi fek muy Alhaji Daoud Adian neena tay da fe ñew neena ak délégation bo xamanteni ci comme niko monsieur le ministre waxé président mo leen fi yoni pour ñu dalé ci ki nga xam moy président Labdou ndax neena li ñu sekk ak mom ñep mom la jox muy point de vue personnel point de vue professionnel ak point de vue politique néna motax mune ñu ñew tay néna ak tour bi nga xamanteni fi tay moy li ñu représenter affaire bi néna ñu ñew nak fa ci njabot gi jale len néna ñaanal suñu kilifa suñu waydu muy Alhaji Kodé Diop néna yalla yeuram ko xaré ko aljana néna tay ji mom monsieur le ministre néna lim fi ñëwé néna ci turu président Macky Sall la ñëwé fi néna mënon na fi ñëw mom bopi bopam rek demi bopam ndax néna Alhaji Kodé Diop néna papam la néna mok papam néna pap major fall ay xarit lañu wax néna biñ ko affecté fi ci lycée bi néna mu nek fa sans néna papa mo nekkon surveillance général néna ñom ñaar néna suba ba bor ñom ñoy nek néna ñoy ndekendo ñoy añando ñoy liggéendo waye ñoy waccando waye motax muni mom Alhaji Kodé Diop néna mom papam la personnellement ndax néna monon na tok fi sidap tok di nangu ndial té néna nak chaque jour mi ngi déggante ak mom néna bolé ci ki nga xamanteni moy la Diop rakam la mom mi néna bu demone ba tang néna su waxé ak mom day bayyi ndax xamna ni mom mi ñu wax ak mom magam la néna boole ci mu nekkoon étudiant moo mi jàngal na ko yàlla dogal muy collègue am ci gouvernement bi ni ko Mamoud waxee néna ñoom xam nañ parcours am mu nekk ku brillant nekk intellectuel ku bu xarañ def jàngam am diplôme yi ñëpp am dem Enam nekk kilifa foofu ci Enam
administration civile. Maïna Yamor Jangal Touba. Administration civile. Nous sommes dans le cadre de l'État. Nous sommes dans l'État. Nous sommes dans le ministère des Finances. Ministère des Finances. Néna am ay responsable yu am solo yu fa géré néna géré dat Sénégal tuwi fa am ay responsabilité yu am solo néna ñi ci muccu lañu wax néna moy l'honneur néna biñ fa nekké gis na numéro tapé l'honneur ak fam ko yob néna ministère des sports buñ ko déggé néna gis nañu liggéey bu reuy bu reuy biñ fa def néna mom mi doona bokk ak mom conseil des ministres néna mu nek nak ministre bu xaraj bu xam dossier né ko boko interpeller néna conseil des ministres non la président da lay interpeller laj la ci tontu bi lay xam yow sa xaraj néna bo taxo ci keuy bi néna mu xam ni xarañu wul la bo tonto tontu bi woyef mu xam ni yow mi préparer wo sa bokk waye néna bo tonto wax feñ wax chiffre wax données néna ñu xamni yow mi liñ lay laaj maîtriser ko néna am lat nak ministre bobu la won néna motax jambar la jambar intellectuel la jambar politique néna motax famu ne néna dombul kenn comme ni señ bi waxe légui néna yalla nako fa yalla taxaw néna yalla nako fa yalla genn ci bu gaaw indi wat ko ci njabotam waye nak indi wat ko ci langue politique ndax soxla nañ ko ndax néna mom politicien néna tay dal ñew na fi tank pour jale si waye doomu kilifa gi fi joge néna mo fi ñew ndax néna ak yu mu sekkon ak boy jorom muy koleur néna mi ngi koy ñaanal yalla yeureum ko xaraaje xaaré ko aljana néna mi ngi sant ñep di gëreem ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh abdou ndiaye ndama ci sa c'est ça sida